asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax a baax di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di leen ñaan ngeen di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njëriñ li mën a yaatu ba daj fépp ngir lool rek mooy sunu yéene muy ñëpp jariñu ci comme niñ ko doon defee nag ci leçon yi ñu doon amal ngir jàppale ñi nga xam ne ñooy def bac incha allah ci la ñuy continuer tey nag mooy sunu première leçon ci anglais bokk ci matière yi nga xam ne am na solo lool ci kiy def bac waaye am na solo lool ci ki nga xam ne sax deful bac ndaxte bu fekkee bëgg nga di dem fu nekk ci àddina bi wala di wax ak ñu bari ci àddina bi même bu fekkee déplacé woo bokk na ci làkk yi nga mën a jëfandikoo te mu yomb loolu ci nga wax ak ñu baree bari ñu bokkul fu ñu nekk bokkul làkk yoo xam ne moom lañ nàmp muy anglais bokk na ci làkk bi la ci mën a jàppale moo xam da ngay tukki moo xam tukki woo waaye da ngay communiquer ñoo xam ne ni maanaam bokku leen sax continent beneen bi ci des bu fekkente ne si da ngaa bëgg a yaatal sa gëstu ci domaine yu baree bari bokk na ci li la ciy gën a jàppale mooy anglais surtout fi jamono bi toll li la ci gën a mën a jàppale mooy anglais ndaxte lu baree bari moo xam ci article yi moo xam ci vidéo yi moo xam ci conférence yi moo xam ci yu baree bari liñ koy def lu ci bari mooy anglais yeneen yi ci des nag mën nga gis ñu traduire ko wala dara mais traduction ak original bi ku ne xam na ne am na ak wuute tuuti kon kenn ku ci nekk war na ci bàyyi xel bu baax a baax maanaam gën ko joxaat benn gëdd bi benn yitte bi ndax it yàlla mooy def jamono bu nekk ak la muy jiital waaw te sunu jamono bii ñu toll ku ne xam ne ne anglais moom desul ginnaaw kon képp koo xam ne bëgg nga maanaam nekk un jour di xam li xew ci jamono bi tey di ko xamee na mu doonee lu ci baree bari ak sa gëstu ci sa domaine professionnel wala domaine académique lu mën a doon rek anglais dana la ci jàppale bu baax a baax soo ci amee base moo xam nga mën ko wax ku ko wax nga mën a comprendre li mu wax mën ko lire mën ko bind yooyu yëpp lu am solo la kon kenn ku ci nekk war na ci jéem lu mu ndaw bokk na ci li la ciy jàppale nag mooy nga maîtriser alphabet bi mooy mën ko tudd bu jaar yoon loolu bokk na ci li la ciy jàppale ndax daf lay topp ci booy wax daf lay topp ci aussi booy lire waaw kon am na solo lool ñu bàyyi ko xel bala ñuy tàmbal leçon bi nag dañuy ñaan képp koo xam ne abonné gul ma abonné aimé vidéo bi bu ngeen amee leçon yu ngeen bëgg ñu ñëw ci incha allah mën ngeen ñu ko wax ci commentaire incha allah kon sunu leçon tey bi nag bu ñu xoolee ci li muy basé wu lépp mooy asasiyaat al-lughatul ingiliziya mooy yi nga xam ne mooy mënta ñàkk ci ki bëgg a maîtriser anglais mënta ñàkk ci ki bëgg a jàng anglais mu xam ko yooyu tey incha allahu rabbi ci la ñuy jukki daal di ci indi yenn point incha allah biñ ci njëkki nag mooy alphabet bi comme niñ ko waxee woon sànq ñu ngi tàmbalee ci A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z kon lii mooy alphabet anglais bi ñu jaaraat ci A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ñu jaaraat ci A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W
x y z bu dee z nag ci mooy anglais britannique mais bu fekkee anglais américain yi z lañ koy wax comme exemple nga ne A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Z lañ koy wax bu dee anglais américain bu dee anglais britannique nga ne Z ñu jaaraat ci benn yoon te continuer A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z wala nga ne Z bu dee anglais américain bu dee anglais britannique nga ne Z ok léegi nag ñu def benn remarque benn mulaahaza boo xam ne ci wuute gi nga xam ne daf koy wuutee léegi-léegi mën na bañ a bari des fois mën na bañ a bari léeg-léeg ak alphabet français comme nga ne A xam nga loolu ak A moom wuute nañ A B C D E F xam nga loolu boo xoolee am na ci yoo xam ne day nuroog français bi ba xaw a bokk son mais am na ci yoo xam ne moom day xaw a wuute lool kon yooyu ñu bàyyi xel baax a baax après nag ñu ñëw ci deuxième point bi muy pronouns mooy ad damair yi nag biñ ci njëkk mooy subject pronouns mooy damairul fa'il mooy bu fekkee dañoo wax dara nga mën a wax ne kii wax ji kat kii moo def lii kii lañu def lii kii mooy jëf ji ñi la demee maanaam ki jëf ji ak li mu jëf ak ki jëf ji dal ci kawam yooyu mooy damair yi léegi nag tey bi ñuy njëkkee ci deuxième point bi mooy ki nga xam ne moo jëf ji ki wax ji wala ki def gi wala ki jëf ji mooy damairul fa'il subject pronouns ma jox la ci exemple bi ci njëkk mooy ay li muy taxawee ci arab mooy ana ay ñu jox la ci exemple I'm a student ana talib wala nga ne I am a student ana talib yu mu ngi taxawee anta wala anti am na beneen bu muy taxawee danañ ci ñëw insha allah comme nga ne you are my friend anta sadiqi he mu ngi taxawee huwa exemple nga ne he is a teacher huwa muallimun he is a teacher huwa muallimun bu dee she mi ngi taxawee hiya nga ne exemple she is beautiful hiya jamilatun bu dee it nag moo na taxawee huwa wala hiya waaye su boobaa li ghayril aqil lay doon maanaam ci loo xam ne amul xel ci lañ koy jëfandikoo comme boo doon wax ci jamaadaat yi wala ngay wax ci xayawaanaat yi wala yu demee noonu exemple nga ne it is a book hada kitaabun bu dee wii mooy taxawee nahnu exemple nga ne we are happy nahnu suada bu dee yu comme niñ la ko waxee woon ci bu njëkk ba mooy anta ak anti waaye day doon antum ak antunna maanaam yu dafa am ñaar pluriel ak singulier maanaam dafa am jamo ak mufrad léegi nag lay tax nga xàmmee ko mooy baat ba ca topp bu fekkente ne si mufrad la nga xam ne kon yu boobu kenn lay tekki bu fekkente ne si nag baat ba ca topp dafa tekki lu bari jamo subaa nga xam ne kon yu boobu lu bari lay tekki maanaam ñu bari lay tekki ci gàttal comme bu mu doon antum wala antunna comme exemple fii yu antum antunna nga ne you are students da ngay gis ne moom pluriel la kon antum tulaabun da ngay gis ne kon foofu pluriel la beneen bi ci des mooy zey mooy taxawee hum wala hunna comme nga ne they are doctors hum atibbaun they are doctors hum atibbaun kon yooyu mooy damairul fa'ili
ñu ñëw ci damairul maf'ul bihi mooy object pronouns. des fois nag arabe ak yooyu des fois mën nañ ci jàll parce que jàpp nañ ne di ngeen ko comprendre bu baax a baax. bu dee damairul maf'ulun bihi bi mooy ki nga xam ne moom la jëf ji dal ci kawam, mooy su ma ne woon Moodu dóor na Sàmba, kan la jëf ji dal ci kawam? Sàmba lañ dóor, kan moo ko dóor? Moodu. kon Moodu mooy faa'il, kan mooy maf'ul bihi? Sàmba. dégg nga kan mooy fi'il bi? dóor bi. mii mu taxawee iyaaya wala lii wala yaa bi nga xam ne yaawul mutakallim la. exemple nga ne he loves me, he loves me. es boobu nag ci loves nekkul ne pluriel la moo tax mu nekk ci, déedéet, dafa bokk ci règle yi, dinañ ci ñëw insha allah. comme nga ne huwa yuhibbuni, he loves me, huwa yuhibbuni. bu dee yu mën a taxawee iyaaka wala laka wala laki wala ka wala ki. dégg nga comme exemple nga ne I see you, araaka wala araaki. bu dee him mën na taxawee iyaahu wala hu, mais góor lay góor moo ko moom, him góor moo ko moom. comme nga ne I know him, ana a'rifuhu I know him. bu dee her nag moom jigéen moo ko moom, comme nga ne iyaaha wala ha. comme nga ne I like her, uhibbuha, I like her wala I love her, I like her, I like her. dégg nga uhibbuha, I like her. bu dee it comme niñ ko waxee woon sànq, it moom foo ko gis rek li ghayril aqil la, maanaam moom ci liñ koy jëfandikoo mooy lu amul xel. comme nga ne I use it, astamiluhu, I use it mooy utiliser naa ko. bu dee as mooy iyaana, dégg nga comme nga ne help us, sa'idna, help us, dimbali. you mooy iyaakum, comme nga ne I teach you, udarrisukum, dama leen di jàngal, I teach you, udarrisukum. bu dee them mooy iyaahum wala iyaahunna, comme nga ne arahum, nga ne I see them, ñu dikk ci sifaatul milkiya mooy possessive adjective, maanaam yi nga xam ne dafay wane ak moomeel. comme nga ne sama nangam, dana leer ci exemple yi. comme nga ne maay lan lay firi ci arab, lii. comme nga ne xaasati, comme loo xam ne yaa ko moom. exemple nga ne my name is Ali, sama tur, xam nga sa tur, est-ce que comprendre nga? comme nga ne my name is Ali, ismi Ali, Ali mooy Ali. bu dee yuur mooy laka wala laki, wala loolu mooy xaasatuka wala xaasatuki. dégg nga comme nga ne your bag is red, xaqibatuka xamra. bu dee his comme niñ ko xewoon sànq dafay concerner góor, nga ne his car is blue, sayyaratuhu zarqa. bu dee her comme niñ ko xewoon sànq encore dafay concerner jigéen, nga ne her book is new, kitaabuha jadid. bu dee it comme niñ ko xewoon sànq encore ba tey dafay concerner li ghayr al aqil, nga ne its color is white, lawnuhu abyad, mooy couleur am dafa weex. our mooy lana, mooy sunu moomeel ñun. comme nga ne our teacher is kind, muallimuna tayyib, ki ñuy jàngalkat ku baax la wala ku teey la, ku yiw la, ku gentil la. your mooy lakum, nga ne comme nga ne your house is big, manzilukum kabir, seen kër gi dafa rëy. their mooy lahum, nga ne madrasatuhum ba'ida, their school is far, mooy seen école bi dafa sori. léegi kon jàng nañ ci fa'il bi, jàng nañ maf'ulun bihi, jàng nañ aussi sifaatul milkiya mooy li nga moom. léegi ñu ñëw ci maanaam bunyatul jumla, nan lañuy tëggee benn, boo bëggoon wax dara ci anglais ci lan ngay sukkandiku pour wax, maanaam nan ngay def. dañu dafa am lu ñuy wax lu ñu naan sujet verbe complément, mooy da ngay am jabjat mooy fa'il, nga am verbe mooy al fi'l, nga am object mooy al maf'ul bihi.
mooy da ngay am kiy jëf ak li muy jëf ak ka jëf jàllal ci kawam dégg nga comme nga ne ana akulul uruz comme I eat rice comme nga ne hiya taqra'u kitaaban she reads a book gis nga mooy li ma leen doon wax sànq si s bi benn règle la dañ ci bañ a dugg mu leen di xaw a jaxaseel mais après dinañ ci def leçon incha allah she reads a book maanaam dafay lire téere nga ne hiya taqra'u kitaaban we play football nahnu nal'abu kuratul qadam dégg nga léegi nag bokk na ci verbe yi nga xam ne moom la ñuy ëpp lu ñuy utiliser ci làkku anglais peut-être sax ci yeneen làkk yi muy to be mooy verbe être mooy yakunu mooy ngay wax ne dangaa nekk dara wala dangaa nekkoon wala yu demee noonu dana leer ci kii bi ñu jox la ci exemple léegi nag ñu dikk ko ci forme affirmative muy al isbaat mooy bi nga xam dafay saxal ne moom lii la wala nangam la wala diw nangam la wala nangam ak nangam léegi ñu jox ci exemple ci forme affirmative muy al isbaat buñ ne al isbaat nag mooy yow da ngay affirmer dara da ngay wax ne maanaam dàqoo dara dàqoo laajoo mais da ngay wax ne lii moo nekk li nekk ngay wax comme ñu joxe ci exemple ci niñ la ko waxee woon sànq léegi da ngay jël aay nga teg ci am muy ayaam am bi mi ngi bokk ci verbe to be bi comme nga ne am a student I am a student ana talibun kon yaa ngi affirmer yow kat étudiant nga you are my friend anta sadiqi yaa ngi affirmer ne yow ki nga jàkkaarloo nga naan ko yow sama xarit nga he wala she wala it ñoom ñëpp is la ñuy àndal nga ne he is tall huwa tawilun we wala you wala they dafay ànd ak aar nga ne they are happy hum suada ñoom dañoo kontaan wala dañoo heureux dégg nga kon verbe to be mooy verbe buy tegtale ak nekk mooy être léegi nag ba tey ñu dikk ci beneen forme négative bi muy an-nafyu li nga xam ne dafay dàq exemple nga ne I'm not sad lastu hazinan mooy tristuma you are not lazy anta lasta kasulan tayeloo bu dee he she it ba tey ñoom mën nañu ànd nga ne ko he is not tired hiya laysat mutaba moom sonnul bu dee we ak you ak they aussi mën nañu ànd comme nga ne we are not you are not they are not dégg nga comme nga ne we are not late nahnu lasna mutaaxirin ba tey ci forme ci xeeti forme yi ñuy dikk ci forme interrogative mooy forme bi nga xam ne moom dafay laaj xam nga indi nga boo xam ne dafay affirmer dafay dëggal dafay saxal indi nga boo xam ne moom dafay dàq nga indi nag boo xam ne dafay laaj moom xamu ci dara kee xam na ne moom nekkut mu dàq kee xam na ne moom nekk na mu saxal kii nag xamul lan la muy laaj comme nga ne ko are you student hal anta talibun mu tontu la yes am wala no am not ndax étudiant nga benn mu ne la waaw wala mu ne la déet are you a student hal anta talibun mu ne yes am mooy I am wala no am not mooy I am not ça dépend bu dee taalib nga mooy bu dee étudiant nga ne waaw bu dee doo ko nga ne déedéet exemple nga ne is he your brother hal huwa axuka benn nga ne yes he is sama frère la wala nga ne no he isn't du sama frère are they teachers ndax ñoom hal hum muallimun ndax ñoom ay jàngalekat lañ benn nga ne yes they are waaw ay jàngalekat lañ wala nga ne no they aren't mooy they are not duñ ay jàngalekat dégg nga ñu dikkaat ci beneen fi'l boo xam ne dañ koy jëfandikoo lu baree bari aussi ci anglais ginnaaw bi ñu jógee ci verbe to be ñu ñëw ci verbe to have nag dafay tegtale ak moomeel
wala loo am wala nangam ak nangam ak nangam dégg nga mooy fi'l yamlik wala indahu wala nangam. ñu dikk ci ba tey ci forme isbaat bi mooy forme affirmative bi ñu dikk ci joxe la ci exemple comme nga ne I have a pen indi xalam am naa bic kon yaa ngi tegtale am nga bic dégg nga. You have a friend am nga xarit indaka sadiq. He has a bike indahu daraja am na vélo. ñu bàyyi xel bu baax ci yooyu ñu doon wax he ak she benn bu ci nekk dafa am boo xam ne góor la muy he am boo xam ne jigéen la muy she am boo xam ne du góor maanaam li ghayri aqil la mooy lu amul xel lañ koy jëfandikoo muy it dégg nga ñu bàyyi xel bu dee wii mooy naxnu mooy mbooloom ñun bu dee yu mooy yéen wala yow nag mën na nekk ku góor wala ku jigéen bu dee zey nag mooy ñoom dégg nga kon ñu commencé waat ko he mu nga ne he has a bike indahu daraja. She nga ne she has a new dress indaha fustanun jadid am na benn robe bu bees. It has a long tail lahu zaylun tawil nga ne we have a class indana xismun wala xissa boo ci wax baax na wala nga ne you have a books indakum kutub wala nga ne they have a meeting indahum ijtima dañoo am réunion dégg nga kon have gis nga ci liñ koy utiliser ni mu baree. léegi nañu def benn mulaaxaza ci liñ doon wax sànq léegi bu fekkee have ba tey sax xaw na wuute ak biñ doon wax mais bu dee have boo ko dee utiliser boo nee I have ngay wax boo nee you have ngay wax boo nee we have ngay wax boo nee they have ngay wax waaye nag dafa am ñett yoo xam ne dafay changer muy he ak she ak it ñoom ñett boo ci jëfandikoo have su boobaa dootoo have mais has ngay wax has mooy bu dee it ak she ak he nastaamilu has badalan min have has la ñuy wax comme bu ngeen ko seetloo dañ ne he daan ne has ne she ne has ne it ne has boo xoolee ci tege muy we dañ ne have ne you ne have ne they ne have kon loolu mulaaxaza la boo xam ne xayim jiddan. bu dee forme négative bi ci mooy nafi bu dee ci have bi mën nañ ci jox exemple mu ngi ne I mën nga ne I don't have bu ne you mën nga ne you don't have bu dee we mën nga ne we don't have bu dee they mën nga ne they don't have kon dafay valable ci yooyu yëpp mooy don't have dafay valable ci I ak ci you ak ci we ak ci they. exemple nga ne I don't have money laysa indi maal aw ma alal. I don't have money bu dee he ak she ak it gis nga moom ñoom ñett ñoo bokk aussi encore soit dafay jël does léegi nag yaay xool ci contract bi nan nga ko utiliser comme nga ne he doesn't have wala she doesn't have it doesn't have. ñu jox la exemple she doesn't have a car laysat indaha sayyaara amul oto waaw ñooy laaj ndax am na oto nga ne no she doesn't have a car amul oto. forme interrogative bu fekkee da nga bëgg a laaj ci verbe have to have nan nga koy laajee exemple nga bëgg a laaj ndax jàkkaarloog nit ki bëgg ko laaj ndax yow am nga oto lan nga koy wax do you have a car hal indaka sayyaara benn mu ne la yes I do wala mu ne la no I don't. Yes I do wala no I don't benn mu ne la am naa wala awma. Do you have a car hal indaka sayyaara yes I do wala mu ne la no I don't bu fekkee amul oto. bu fekkee ku fi nekkul la nga bëgg a laaj ku góor ndax am na maanaam rakk bu góor wala mag bu góor lan nga koy wax does he have a brother hal indahu akh benn nga ne yes he does wala nga ne no he doesn't
bu fekkee am na rakk bu góor wala mag bu góor ñu daal lay laaj ne la does he have a brother, ndax moom am na mag bu góor wala rakk. hal indahu axun nga ne yes, bu fekkee am na nga ne yes he does, am na. wala bu fekkee amul nga ne no he doesn't, no amul mag bu góor wala rakk bu góor. bu fekkee nag dañ lay laaj wala boog dañ lay laaj ndax ñoom am nañ temps peut-être pour waxtaan wala pour discuter wala pour dara, ñu ne la do they have a time, do they have a time, hal indahum waxt. bu fekkee am nañ temps nga ne yes they do, fekkee amuñ ko nga ne no they don't, they don't. léegi kon da ngay gis ne nastaamilu do ma ay ak you ak we ak they. bu dee does ñu daal di koy jëfandikoo ci he ak she ak it. dégg nga ñu daal di dikk nag ci yenn taabir yoo xam ne expression yoo xam ne dafa siiw, dañ koy bari luñ koy jëfandikoo pour boo ko déggee nga mën ko comprendre. bokk na ci expression yi siiw yooyu nag mooy have breakfast. have breakfast mooy jëfandikoo ndékki. waaw exemple yatanaawalu futur nga ne I have breakfast at 7, maanaam damay ndékki waxtu 7 heures. exemple ci beneen expression bokk have lunch mooy yatanaawalul ghida. exemple we have lunch together. ak beneen expression muy have dinner. have a dinner mooy reer, comme nga ne they have dinner later, they have dinner later. exemple have a rest mooy yartaax, mooy noppalu, mooy jël conseil wala noppalu daal. exemple nga ne she has a rest after work, dafay noppalu après bu liggéeyee ba noppi. have a dream mooy nga am benn rêve, am looy bëgg. exemple I have a dream to travel, damay bëgg wala boog dama bëgg tukki. I have a dream to travel. have an idea ma indahu fikra mooy nga am benn idée, comme nga ne he has an idea, he has an idea, he has an idea mooy dafa am idée. ba tey bokk na ci baat yooyu noonu kalimaat asasiya yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo mooy buuk, téere. xam nga téere kuy jàng ku ne en général moom day bokk ci baat yi ngay ëpp li ngay jëfandikoo mooy kitaab. pen mooy xalam, friend mooy sadiq mooy xarit, woote mooy ma, man mooy rajul, school mooy madrasa, teacher muallim, house manzil, food taam. food ak food nag bokkul, comme nga ne football. football mooy yi ñuy def ci tànk. bu dee food nag mooy taam, mooy lekk bi ñuy def. bee teela bee dee, dégg nga te bee danga ci yokk ball, football. woman mooy imraa, mooy jigéen. bu dee rajul nag mooy meen. ginnaaw bi nga amee kalimaat yi, ginnaaw bi nga xamee yenn ci maalumaat yi, léegi yow war nga bàyyi xel benn mbir, mooy boo tiimoon benn texte nan ngay def kayfa tafham nassan ingiliziyan, nan ngay comprendre benn texte boo xam ne ci anglais lañ ko wax. kon bi ci njëkk mooy iqra nas bi but wa bidun isti'jal, liiral nas bi ndànk waaw step by step, bul yàkkamti. beneen bi ci des mooy liñ la doon jàngal sànq, haddidil fa'il wal fi'l wal maf'ul bihi, mooy subject verb object. da ngay xool kan moo wax wala kan moo def, lan la def, li mu def ci kan la ko def. dégg nga mooy liiral nas bi ndànk nga xool fa'il bi, fi'al bi, maf'ul bihi bi. après nag nga rakkiz ala kalimaat al maarufa, mooy kalimaat yi nga xam ci texte bi nga tarkiz ci ba xam ban maanaa la lay jox. est-ce que kalimaat bi maanaam bi nga liiree faqra bu njëkk mooy paragraphe bu njëkk bi, liiraat deuxième paragraphe bi, est-ce que kalimaat yi nga xamoon ci paragraphe bu njëkk ba ak kalimaat yi nga xam ci paragraphe mujj bi maalumaat yi mu la jox dafa am tanaaxut wala déet. bu fekkee da ngay gis ne dafay dëppoo, da ngay gis ne kon yow yaa ngi ci yoon.
mooy rakkis ala al kalimat al maarufa waaye nag bul traduire kalima jàpp benn par baat di ko traduire soit mën nga traduire benn par benn maanaam exemple nga dikk nga ne lii pen la mooy xalima wala mooy bik nga dikk ne li sadix la mooy xarit wala lii maa la lii mooy ndox lii mooy rajul lii mooy góor après mën nga xam benn yi mais maanaam bi daf lay réer wala mu sànk la dégg nga moo tax kon xaawil fahmul maana al am da ngay essayer nga jéem a comprendre maana général bi idée générale bi moom ngay jéem a comprendre loolu bokk na si li lay jàppale kon 4 points yi jàpp ko bu baax mooy liiral nas bi pour yàkkamti beneen bi ci des détaillé ko lan kan moo def lan la def ci kan la ko def xoolal baat yi nga xam lan la jox bul jéem a traduire baat par baat mais jéemal nga comprendre idée générale bi exemple ñu jox la benn texte wala benn sentence comme the teacher loves his students buñ la waxee lii yow léegi bu ma ko traduire toon lan nga war a def pour xam ko mooy da nga naan lan teacher waxoon nañ ma ne mooy ab jàngalekat loves mooy bëgg his waxoon nañ ma ne mooy moomeelam nga ne students waxoon nañ ma ne mooy ay élèves nga ne kon jàngalekat bi dafa bëgg ay élèves am est-ce que comprendre nga mooy lan nan nga ko xamee yow yaa ngi xam benn baat yi nga xam ne moom nga comprendre wala beneen façon nga dikk daan ne the teacher moom mooy subject mooy alfa'il loves mooy fi'al bi mooy verbs nga ne maf'ulun bihi his students ok bii mooy object kon da ngay détaillé daan ne bii mooy fa'il bii mooy fi'al bii mooy maf'ulun bihi léegi nag après nga comprendre benn baat yi lan lay firi automatiquement da ngay xam phrase bi lan lay wax mooy the teacher loves his students mooy jàngalekat bi dafa bëgg ay élèves am al muallim yuhibbu talamizahu ñu dikk ci xulaasatu dars bi après ñu indi leen quelques verbes yoo xam ne dañ koy soxla lu baree bari bu ñu xoolee ci damaayir yi ñu doon jàng sànq dafa am solo lool ci anglais ngir nga comprendre benn texte parce que moom la ñuy jëfandikoo wala sax ci beneen texte parce que mooy kii jëf ji dal ci kawam yooyu léegi nag kullu jumlatin ingiliziyya tatakawwan min fa'il plus fi'l plus maf'ul bihi kon na nga gis ne jumlal kii ingiliziyya mooy anglais yi dafay composé woo ci fi'l mooy fa'il boog fi'l ak maf'ulun bihi dégg nga comprendre aussi ne dafa am ñaari verbe yoo xam ne ñoom ñaar ci anglais kenn mënu koo négliger maanaam kenn mënu ko ihmal ñoom ñaar dañoo am importance lool ci anglais muy verbe to be ak verbe to have mooy ay auxiliaire lañ lii bii to be moom lañ naan auxiliaire être to have moom lañ naan auxiliaire avoir ci français comme humal aham fi kulli nas ba sax daanaka mën nga ne ci français wala ci yeneen waaw ñaari verbe yooyu to be ak to have boo fekkee da nga bëgg a comprendre nas bi na nga tarkiis ci maanaam bi te bañ a tarkiis ci di traduire kalima ba tey na nga xool ci kalimaat asasiya yi ak damair yi nga xam ne moo nekk ci biir texte bi pour nga mën a comprendre kon ñu daal di dikk nag ci yenn verbe yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo lu bare ci anglais gis nga biñ dikkee benn lañ la njëkk a indilaat to be verbe to be mooy bii comme nga ne am happy ana sa'id ñu tegal la ci ban have comme yamliku wala indahu mooy lan si hada car ladayha sayyara do yaf'al I do my homework aqumu bi waajibi say nga ne yaqulu mooy lan he say hello huwa yaqulu marhaban
ak ban get mooy yaxsul ala wala yusbixu nangam yusbixu ala nangam comme nga ne I get up at 7 I get up at 7 ba tey make mooy yes now comme nga ne she makes a cake wala go mooy yadhabu exemple nga ne we go to school now mooy yaarifu exemple nga ne I know the answer wala nga ne I know the answer bu dee take mooy yaxuzu exemple nga ne he takes a pen he takes a pen he takes a pen bu dee see nga ne yara mooy I see a bird a bird a bird I see a bird bu dee come mooy yati nga ne they come to the park think mooy fakir nga ne I think it's good bu dee look mooy yanzur exemple nga ne she looks at me she looks at me bu dee want mooy yuridu nga ne I want water bu dee give nga ne yu'ti nga ne he gives me a book use mooy yastaxdim nga ne I use my phone find mooy yajid mooy trouver nga ne she find her keys tell yuxbir nga ne he tells a story he tells a story ask mooy yasal nga ne ask a question I ask a question bu dee work nga ne they work hard hum yaamaluuna bi jidd dégg nga kon yi mooy verbe yi ñu jaaraat ci bii mooy yakunu am happy have mooy yamliku la indahu nga ne she has a car do mooy yafal nga ne I do my homework say yaqulu he say hello get mooy yaxsulu ala wala yusbihu nga ne I get up at 7 make mooy yes now nga ne she makes a cake go mooy yadhab nga ne we go to school now yaarif exemple nga ne I know the answer take mooy yaxuzu exemple nga ne he takes a pen see mooy yara exemple nga ne I see a bird come mooy yati exemple nga ne they come to the park wala to the park think mooy fakir exemple nga ne I think it's good look mooy yanzur exemple nga ne she looks at me want mooy yuridu exemple nga ne I want water give mooy yu'ti exemple nga ne he gives me a book use mooy yastaxdim exemple nga ne I use my phone tell mooy yuxbir exemple nga ne he tells a story ask mooy yasal exemple nga ne ask a question work mooy yaamal exemple nga ne they work hard dégg nga kon yii mooy yenn ci verbe yi nga xam ne dañ koy utiliser lu bare bari ñu jàpp ko bu baax a baax kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allahu rabbi di leen ñaan képp koo xam ne abonné gul mu abonné wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf